mooy noonu mbokku Lutte Info Cité bu Ngor ak Dame Junior xoolal Dame Junior ne da leen lap Dame Junior ne day lap supporter Cité bu Ngor yi kenn musul gis lii mais différence de poids am na Cité bu Ngor moo ko long moo ko large xaw ma doole ja nag te yaakaar naa tamit moo waroon doole diggante Dame Junior Cité bu Ngor mooy noonu Dame Junior Bada Cité bu Ngor combat bu nar a neex Dame Junior parce que Jéema Njaay la génn prison ñëw bëre si dem na la jamaay defar ak Sonko génn prison dam pale Dame Junior daa génn prison ñëw bëre si loolu maa koy soog a gis Dame Junior Bada ak kii di Cité bu Ngor Bada ak Cité bu Ngor Dame Junior at bi léegi bu ciblé mbokk internet de Lutte Info ñu leen toppal combat bi at bi ciblé na si diggante Dame Junior ak Cité bu Ngor nag combat bu nar a neex Dame Junior ak Cité bu Ngor doomu Ngor ak doomu Géejawaay Cité bu Ngor arme na la bëri leen dañoo bëgg ci bi dafa sedd xanaa lamb du tàkk xanaa lamb stade bu tàkk Dame Junior Cité bu Ngor Dame Junior Cité bu Ngor ñaari xale yaa ngi leetoo Dame Junior ak Cité bu Ngor Cité bu Ngor wàcce na ba tolloog Dame déplacement yi bëri na su diggante ñaari mbëri Dame door na Cité bu Ngor victoire boobu arrangé Cité bu Ngor victoire boobu arrangé fexe nañ Dame koñe na ko daa door mu daan du am ñooy xeex ñaari mbër yaa xeex jaabante rek Cité bu Ngor daan na ko Cité bu Ngor daan na Dame Junior Cité bu Ngor ba aral la Cité bu Ngor daan na Dame Junior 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 Dame Junior a ngi noonu Cité bu Ngor
lamb boole ñu war a bëre ñu war a jëflante comprendre nga lamb ji metti woon lool damaa xalaat ba jeex liggéey stress. combat bi combat capital la woon ci yow. maa waay sama lamb ñu ne ma du am ma def si samay million may waajal ma xalaat si ba jeex liggéey stress di woo ñi may ñaanal ndig ñu ñaanal ko moom ñun mu génn fi mu jógee lépp. combat bi préparation bi métti woon na. torop mosuma ko daj parce que samay diggante sama sportif ak xalaat si def amul luy àq bi maanaam àq bi lenn la su ma tëddee war a entraîner defuma ko su ma ko deful rek àq la parce que ñoom fu nekk la ñuy dox lii du dara. Dame Junior bokkoon na ci adversaire yi gën a naqaree préparé ci lamb parce que moom xam nga moom da lay indil alxatir. du dara fu ma romb xamul lu may wax saa ma sa tànk yi mooy leen balaa mu fay yegg sama yegg yi ma yegg ko fa te ñu mën nañ bëre lépp xoolal kii moo ëpp daan doole. dañuy contact dañuy def lépp digal mu maa ngi sant daal bilaay. mais nga bàyyi bëre bi indi xeex lan la nga bàyyi xeex bi indi bëre. parce que dama bu ma guddee sama bopp parce que yenn yi coono lay doon nit ki boo ko mënee da ngay dem woon ne yaa ko mën nga ci def boo fi taxee di xeex da lay yàpp wala nangam ak nangam mais du dara champion la da gën a nekk asi entraînement am góorgóorlu yàlla may na leneen waaw ba bëggoon a soolaa rek fi ma taxaw di sama place. foo jëm mais fi nga taxaw di sa place mais dañu gis ni départ Siteu bu Ngor moo gën a assuré actuellement nii Siteu bu Ngor fii mu nekk. lan moo war a retard bi retard bi du dara xam nga loolu xam nga lu war a lool yàlla mooy dogal konte da koo dogal si suñu ndaw dañ koy sant yàlla balaa ñuy yegg si ko dogal mais problème bi du loolu de ñoom keer nañu woote géejawaay pareegu ma si ñoom ñan ñoo woote guerre maa ngi waat géejawaay nañ indiwaat beneen Ñaabu Ndaw doon na bàkku na ñëw Ñaabu Ndaw moo ko indi moo ko indi na ñëw moo ko indi bu ñëwee ma dagga si bu ñëwee xam nga laa def bu ñëwee ma dagga si nitu tànk yëpp waaw ñaa maa ko yónnee lool mais le premier foog la bëggoon ñooy ñëwaat incha dégg ngeen réaction Siteu bu Ngor li mu wax nee na Ñaabu Ndaw nañu mu dagati ko Dame Junior a ngi noonu ndeysaan phrase Dame Junior a ngi noonu lamb la ku juum daanu waaye nag bu ma génn lu nekk si moom lamb la supporter Dame Junior yaa ngi noonu sëngëm lamb moo demee noonu